بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi tey nag dañ leen a indiloon benn sujet boo xamante ni dañu ci laaj ay question muy sujet bu large sujet bu vaste mais dañ leen si indil quelques réponses muy li nga xamante ni mooy lan mooy secret des couples qui durent aussi longtemps. couple yi nga xamante ni maanaam dañoo yàgg, couple yi nga xamante ni maanaam dañuy supporter di daanandoo di jógandoo dem ba màggetandoo ensemble. seen secret du dara lu dul engagement. baatu engagement nag buñ ko waxee nekk na baat bi nga xamante ni dafa yaatu. engagé wu ci dara dafa am solo, gëm engagement dafa am solo, déterminé si dara dafa am solo. secret bi mag ñi amoon démb dafa nekkoon ay secret clé, muy ñett yi nga xamante ni moom la ñuy faral di gis. bi ci jiitu mooy li nga xamante ni mooy sëy te yàlla tax. sëy bi ci laay dund, ci laay dee, ak lu ma ci mën a gis du ma bouger mètre, dama koy faj. parce que sëy day am ay problème yoo xam ne dañ ko mën a solutionner, parce que ñaar ñi engagé wu dañuy trouver solution. beneen bi ci tegu mooy gëm li nga xamante ni mooy yàlla, gëm yàlla, gëm ni sëy bi jaamu yàlla la. ni ngay jullee di woor di gëm ni julli bi ak woor bi mën na sabab sa dugg àjjana, sëy bi boo koy sëy noonu ngay gëmee ni mën na sabab sa dugg àjjana ak problème ak obstacle bu mën a ñëw imposé wu ci biir. beneen bi ci tegu mooy bi ñu leen wax léegi muy tolérance. la tolérance, mën a muñ, mën a jéggale, mën a jéllale, mën a jàllale wanaas wan na. tey nag malheureusement jigéen ñi nee nañ dootuñu muñ. sama classe gi duma muñ lii, duma nangu lii, duma nangam. xam nga ku nekk mën nga ne duma nangu lii, d'accord, nga faj ko utal koy solution mu faju, mais duma nangu lii loolu erreur bu mag la. ndax des fois situation ak environnement ak tolluwaay dina def situation dal la nga ne doo ko nangu tax nga génn. boo génnee ba moytu di nga nangu ji lu ko raw. ba tax na heure bu fekkente ni yaa ngi nekk ci sëy nga bëgg mu nekk sëy bu yàgg, del trouver ay solution. gis nga léeg-léeg booy yar sa doom ni nga ciy trouver ay solution. xale bi léeg-léeg day dëgër bopp, nga wax a wax du dégg, nga xool xale bi moo dëgër bopp, mais kii nu may def ak moom. dóor nga bay bëgg a dee taxul mu kii, comme niñ koy defee Sénégal, dóor puni, xas nga, saaga nga, lu ne def nga ko. xale bi moom fas yéenewul nooyal, nga commencé nag dina xante di xool. parce que gis nga nit boo comprendre nit ñi ni ñuy fonctionner dangay mën a nekk ku nekk ci kaw suuf te du ngeen màttante. loolu nag ay tolluwaay la, nit du tëb tëb rek judduwaale ko. sagesse dafa nekk li nga xamante ni si nattu yi la yàlla di teg ci sa àdduna, si sa parcours, si jëflante yi ngay jëflante ak nit ñi, ci li nga xamante ni mooy sa environnement, ci ngay amee li nga xam ne mooy sagesse. waaye sagesse nag yàlla du ko jox n'importe qui. ki koy am mooy ki nga xamante ni moom dafa pare pour trouver solution pour situation. ndax tey boo nekkee ci say yàlla nattu la benn obstacle ba pare na ngay sóoraale lu bari, sóoraale ni sëy bi lii mën na ma ci dal, lii mën na ma ci dal, lii mën na ma ci dal. parce que buñ nee dans le meilleur et dans le pire mooy lan? mooy bu feebar ñëwee da nga war a muñ, bu ñàkk ñëwee da nga war a muñ, bu infidélité ñëwee danga ko war a defante faj ko. kenn du ne à chaque fois déjjatil garab gi nga xam ne danga ko suuxatoon ji ko def ci sa temps, def ci sa amour ba mu egg fenn fi benn problème ñëw rek nga déjjati ko. déedéet, danga koy solutionné, danga ciy ut solution. bu ñu waxee infidélité dans le sens que gis waa ji commencé dugg ci ay tànk bukki, danga koy utal solution. ba pare nga nekk ki nga xamante ni dangay nekk éducatrice. gis nga jigéen sa clé moteur bi gën a mag, sa secret bi gën a mag mooy ni ngay yaree sa ay doom, noonu nga mën a yaree n'importe qui. dañ lay jox, dangay gis jigéen ñi tey ñu jox leen 30 xale ci benn classe ñu di leen yar, yor leen pendant des années. xale boobu màgg yor ay jukko yu nekk, ba des fois nga gis ne ay président ci la ñuy génn. tey boo nekk ak sa borom kër, boo amee ci moom comme ni ma ko waxee tout le temps, yërmande bi yaay di am ci doom, nga am ci moom xolu muñ bi ngay muñalee sa doom, nga am ci moom gisunu ni ngay gisee sa frère tey bu duggoon ci ay ndëgg sërëx ak yooyu ñëw waxtaan ak yow nga conseiller ko. góor boobu
danga koy mën a defar. ñaata yoon ngay dégg góor taxaw ne man sama jabar moo ma defar melu ma woon nii j'étais immature ak a bëri dama immature woon mais sama jabar moo ma def ma mature, sama jabar moo ma def ma responsable, sama jabar moo ma def tey ma doon ki ma doon. tey jabaru président yi ngeen fii dégg, jabaru premier ministre yi, tey boo xoolee Michelle Obama par exemple, booy déglu wala ngay lire bibliographie am nga xool fi mu jaar ak Obama ak seen couple tey ni mu niroo couple parfait ak ñoom ñaar li ñu muñ ak li ñu traversé, problème yi jigéen ñi dund ci sa yëpp dund nañ ko. nga am sa jëkkër mu am ay décalage d'humeur du ko neex mel, nga war ko gérer, war a xool fii nga taxaw ci camp bi, bal bu mu tiiree nga góolu ko, dans le sens que humeur bu mu indi rek nga xool naka nga koy gérer te doo ci xulo, doo ci saagante, doo ci manque de respect, doo ci mer. lu tax mooy nit ki mën nga faj sa soxla ba mu faju te fekk na duggoo ci yenn musiba yi nga xamante ni daf lay yàqal sa sëy. parce que ñun jigéen ñi ñu ci bëri dangay tas sa sëy fekk na boobu yaa ngi naan dangay ut solution, te solution bi ngay utiliser moo baaxul, méthode bi dafay yàq. am na méthode yoo xam ne boo ko bëggee utiliser ak n'importe qui du dem, ku nekk dafa am méthode bi ngay utiliser ak moom. sa góor dañ koy jàng, boo ko jàngee boo ci amul xam-xam, tey bëri na ci ay nit ñu nga xamante ni ay mag ñu am sagesse, wala nga gis ay nit ñoo xam ne am nañu xam-xam ci sëy. tey du ma ne par exemple coach yi, parce que du coach yi dañoo am xam-xam ci sëy, am na coach yoo xam ne xamuñu dara ci sëy, turu coach rek la ñu yor. mais koo xamante ni jàng na xam na, boo waxtaanee ak moom orienté ko wan ko doomu aadama bi nga am, dina la ne jëflanteel ak moom nii ak nii ak nii ak nii, nga essayé ndax di ci am solution. boo ci amee solution nga xam ne boobay méthode bu baax bi, bu ko defee sa sëy dafay mën a mucc ayib. ndax tey sëy yi dama naan bu takkoo rek daanaka mu ngi mel ni ngay am li nga xamante ni mooy guerre ak l'impossible, guerre boo xam ne yow danga naan lii ndax danaa gañam duma gañe, te mu mel ni nag sa gañe du leer. li tax mooy tey li la cerner si ay obstacle dafa bëri, dans le sens que boo xoolee tey sexualité bi bëri na, li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi jigéen ñi ñu ngi étalé wu, li nga xamante ni mooy fitna mbokk yi ku nekk dugal sa gémmiñ ci sëy bi mu ngi fi taxaw, li nga xamante ni mooy njabar gi mu ngi fi taxaw. mais ànd ak loolu yëpp yow yaay ki nga xamante ni nag yow yaa war a mature. gis nga doxalin ci àdduna, xam fi ngay taxaw, tracer sa yoon, xam fi ngay jaar, day tax tey boo duggee ci mbir danga koy def ci situation cadré ko ba nga xamante ni danga koy ñàkk protection, protéger sëy. li ma jigéen ñi leen protéger seen sëy yi, ni nga amee sa kër booy génne caabi ko tëj ko, sa sëy noonu nga war a am caabi tëj ko ba nga xam ne caabi ji yaa ko yor. lu la ci jaaxal war ngaa xool solution, 1000 solution balaa ngay dem di fëgg buntu kenn. parce que li tax mooy bu xasee ba génn rek daanaka dañuy wax ni boo étaler sa bopp ci marché ba yaa tooñ sa bopp. bu génnee rek na fekk muy lu ngande loo xamante ni mënatoo ca dara. mais li nga xamante ni tamit mooy clé bi nga xam ne mooy clé bi gën a mag, mooy tout le temps ñun jigéen ñi dañuy focaliser wu ci changer suñu jëkkër yi, changer dama ndax sama jëkkër dafa war a changer. dañu bàyyi góor ñi fee quelques instants ñu changer ñun. parce que léegi-léegi yaa ngi sonn ci nit mu changer fekk ni nit bi du problème bi yow la. boo changer léegi nit bi mel ni nga bëgg, parce que lu tax mooy attitude bi nga jëflantee ak moom moo baaxul. kon li ngay sonn ci bëgg koo soppi moom di ci sonn dafa war a changer, dafa bàyyi ko. li wax tout le temps kenn du changer nit te bëggul changer, mais yow yaay changer pour sa situation changer. parce que yow nag pouvoir rek nga am ci sa bopp rek nga am pouvoir. amoo pouvoir ci keneen di ko changer, amoo pouvoir sax sa doom bi nga jóg pour ne tey mu mel ni nga bëgg, déedéet. yow sa jëm bopp yaay changer attitude, yaay changer melokaan, yaay xool sa jëflante ndax nii la wala du noonu. bu ko defee dañ naan boo sababloo ci situation pour mu soppeeku nga boole ci di ñaan sa borom foo toll ba mu soppeeku nga sant yàlla. bu soppeekuwul nag au cas où soppeekuwul nga jéem a muñ. loolu muñ day dikk, parce que gis nga solution du lépp lañu mën a solutionner ci àdduna. am na loo xam ne da koy utal solution ba sonn durant des années de mariage du solutionné wu. nga ne lii depuis première année ba tey maa ngi toll ci 10 ans wala 20 ans wala 30 ans mënu solutionné wu. danga koy muñ loo ko yàlla nga xam ne lii moom la yàlla nattoo. parce que nag sëy lépp mënul parfait. dangay am tey par exemple comme ni ma koy waxee defal yi gis ko xam ne day am góor goo xamante ni macha allah li nga xamante ni mooy les priorités assuré na ko, li nga xam ne mooy respect bi assuré na ko, mais mu am manquement ci li yenn lacune yi. bu ko defee foofu ngay jëm di waxtaan di changer. bu changé wul muñ loo ko yàlla suñu borom.
ba mu des nag sëy yi nga xam ne daanaka dañu drastique mooy comme ni ma ko waxee sëy yu amul respect sëy boo xamante ni daanaka destruction moo fa ëpp massive que li nga xamante ni mooy construction sëy yooyu moom dafa nekk ay cas yu critique yoo xamante ni yàgg nañ cee wax ay solution mais ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci sëy yi nga xam ne mu ngi am paisible même bu dee am problème day nekk am ay hauts et bas des fois mu am problème ni ñu koy jooyantee jur problème wala mu dem ba sëy bi tendu dem ba nga xamante ni communication bi demeetul noonu waa ji rasu na mënatoo accéder pour ngeen mel na ngeen meloon lu bëri changé na foofu dangay changé méthode changé nooyal tàlleekul ubbeekul xoolal accéder pour mën a xam qu'est-ce qui ne va pas sëy bu amee problème dangay jeex xool qu'est-ce qui ne va pas ñu bàyyi lu jóg rek ñu tay ko seytaane yeeg njabar geeg yu kenn xamul teg ko fee de côté xool est-ce que yow yaa deful li la war wala moom moo nekk si njuumte wala yow yaa nekk si njuumte li ma neex ci tubaab yi mooy tey bu fekkente ni dañu am problème bi ñoom seen bopp lañ koy delloo ak seen borom kër mais duñu jël problème bi di ko jiiñ njabar ak bët ak làmmiñ ak xaw ma la naam am na mais loolu la ñuy mujjee accuser parce que lu tax mooy souvent li ñuy dund ñun ñoo ko construire liy mettil sëy bi ñun ñoo ko construire kon ginnaaw ñun ñoo ko construire bu amee quelque chose qui ne va pas il faut que nga jéem a jeex xool ci lan fan nga juumee fan nga defee erreur ba lii répercuté wu à ce point là ba jural la lii parce que nag tey boo nee diw nii la mel am na lu tax mu mel noonu bu melul woon noonu am na lu tax mu mel noonu bu dee lii nag dañ ko ci yar bu màgg ci tollu foofu nga dindi mënul nekk ñaanal ko yàlla te nga muñ loo ko yàlla secret sëy yi duré foi gëm yàlla muñ mun a wanaasu mun a jàllale mun a jëlale bàyyi taxaw ci ay détails dangay gis jigéen boo xamante ni day ñame xuloo ay détail ba sa borom kër kaas gi muy naanee sax bu ko tegee ci place boo xam ne daana ko fa teg d'habitude nga xoole ko kanam gu ñagas ay détails yoo xamante ni yu ñàkk fay da nga topp ci di wax gis nga wax ju bëri day tax day dem ba nit ki dootu la faale sax du def effet parce que li ngay wax daf koo yàgg dégg daanaka chanson la boo xam ne heure boo xëy danga koy chanter daanaka boo waxee mu ne ma bàyyi ko foofu mu chanter bu sonnee da noppi parce que moom xam na ni fas yéene def benn effort pour li nga koy kaas kon wax ji mooy lan mooy changer méthode toogal communiquer waxtaanal lii ak lii neexuma mais lu tax nga koy def sax avant tout moo expliquer la ay raison nga expliquer yow lu tax nga bañ ko ngeen communiquer nga communication day ubbi ay xol mais communication dafa am méthode ndax du dangay ñëw rek wax déedéet nit mën nga wax ak moom fekk déggu la mais léegi nga wax ak nit ci dimension 3D mu dégg la dimension 4D parce que xam ne lii ngay wax neexu ba neexu waaye nag yaa nekk sa dëgg kon buñ jógee communication ñëppay communiquer comme ni mu ko waxee dañuy xëy di communiquer suba ba ngoon jot mais lan mooy communication mooy xam wax ci heure wax ak ca bërëbu wax ak nañ koy waxee loolu dañ koy jàng communication dañ koy jàng tey bari na ku dem ba toog di wax ci télé di wax ay toj rek ñu koy taf gémmiñ wala di ko muul wala di ko yóbbu ci réseaux sociaux yi naan wax na fi lii fekk na boobu mën na métier mais waxin la mënul amaana fa mu waxee ndeysaan ak fa nit ñi déggee moom mujjee naa rëccu sax lu tax mu doon wax naam mënuñu wax lu neex lépp ndax dangay ba pare ki ne moom yi di wax xamul dara wala waxoo fi dara fekk na boobu kooku li nga wax convaincre ko mais ki nga dëkkal xam ko ngeen yàgg war ngaa mën a wax loo koy convaincre parce que kooku yaa ko xam nga ko yàgg ngeen jàngal bu ko defee di nga mën a am xam fi ngay jaar ba solutionner sa problème kon bu ñu nee comme ni ñu ko waxee woon foi muñ engagement engagé wu ci dara engagé wu mooy mu ngi mel ni tey nga pare pour dem mission te mission bi fas yéene woo am faay même boo ci naree am faay yow loolu suuraale woo te bu amee it du la gënal kon danga pare pour joxe ci sa bakkan pour jaxaat ci pour mission bi mën a mel ni nga bëgg mbokk yi loolu dafa jafe jamono tey jii parce que tey manipulateur indirect yi ñu nekkal ci société bi moo jafe ba ca xarit bi nga dëkkal xamul sa jëkkër xamul ni ngay sëyee boo ko mayee accès comme ni may wax yow yaa yor sa caabi sëy gis nga boo ko ubbi li buntu brèche bu ndaw dangaa ñàkk fayda li yaa koy nangu bu doon man la sa xel bi commencé travailler wu nga commencé say attitude say comportement di changer waa ji naan kii dafa changer xàmmeetuma ko mu nekk yi nga xam ne da koy changer sans pour autant sax nga yëg ko doo ko yëg balaa nga koy yëg fekk na boobu mbir mi
le mal est déjà fait. moo tax doomu aadama bul ubbil sa nopp à n'importe qui parce que boo ubbilee sa nopp nit ñi daanaka li ñuy def ci sa cerveau bi booy réagir doo ko tey. kon nañu ñàkk suñu sëy yi ñàkk suñu environnement suñu cercle foyer ñàkk li nga xamante ni mooy suñu propre personne ci tentation bu mun a doon pour avoir vie bu paisible vie bu soulagé wu waaye am tamit li nga xamante ni mooy comme niñ ko waxee couple yi nga xamante ni dañuy durer. ndax couple mag ñu njëkk ñi du woon dara dul engagement seen waaju da leen di dugal ci sëy bi ñu am bañum rus bañ ku leen rey bañ noonu ñu leen toogee bañ nàngam ak sàngam et pourtant bu ñu la waxee lañ daan muñ seen sëy yi ñun un quart bi sax mënuñu ko bay muñ li nga xamante ni mooy genn wàll gi te fas yéene wuñ ko muñ. kon vraiment il faut que tamit ñu jéem a di gëstu di xool di jàng toj suñu xol yi pare pour vraiment boo amee li ko jar nga pare pour def ay sacrifice yi ko jar. kon ci loolu lañu wax asalaamaaleykum wa rahmatulah ak seen yeneen vidéo incha allah.